أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي waj'al kalami rasidan wa mursidan wa fikrati nawwir waxal bi arsida mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw biñ santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga jaajëfal mboole mbokk yi day bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo boo xam ne mbokk yu bari dañ ñu koy faral di laaj di ko xam ne da nga bëgg soxna su baax ci lu gaaw ñu fas yéene indi benn secret boo xam ne am na ci solo mu jar bu saxiix la doon jarbu la ba mu wér muy lu nu def la defati ko ba nga xam ne wér na lool képp koo xam ne yàlla dogal na nii ñu koy waxee nga defe ko nii di nga am soxna su baax ci lu gaaw bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek ñu lay wax yow mi seetaan boo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi mu gën a yaatu ndax mboolem seen bay vidéo yu am njëriñ rek lay dugal di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu saxaar dañuy def seetu ramlu à distance dañuy def tamit li saxaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yi pay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi ñu ngi leen a xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek foo man di nekk rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi da nga ci jot ci lu gaaw ñu def fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njëriñ mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu bu baax mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko njëriñ yooyu nag képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga jël ko incha allah di nga xam bu baax a baax lii ñu la ci wax képp ku si itoo rek foo man di nekk rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 mbokk yi kon xanaa dañuy fas yéene ànd ak yéen ci secret bi leen indil tey rek muy benn bayit boo xam ne képp koo xam ne boo jullee suba ba pare jàng ko 66 fois boo jullee gee ba pare jàng ko 66 fois suñ boroom dina la may soxna su baax lool ci lu gaaw sax bayit bi mooy wasaw jatan saadixatan tuxiinu ala tuqa wal birri ya maxaynu 66 fois nga koy jàng boo jullee suba ba pare bala ngay def dara boo jullee gee ba pare nga jàng ko moom it ñaan ko lii de mbokk yi képp koo xam ne saxal nga ko diir bu gàtt suñ borom dina tawfeexal soxna su baax lool beneen bi si toppaat mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi ni wax xasidataani di xasida gu am solo goo xam ne moom képp ko yàlla dogal nga bëgg a génn ci célibataire moom gaaw na lool ci génn nit ci célibataire muy xasida googu moom boo koy jàng moom diggante su gàtt rek moom suñ borom nee na tawfeexal wettal wu matu wettal xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di la wax yow mi soog a ñëw tey topp vidéo yi boo abonné kun nga abonné yow mi bëgg a def lu saxaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi
incha allah rabbi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.